Ahmed ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. góorgóorlu leen ci alquraan def leen ko lekk def ko naan ma nga bawoo ca asamaan jibril mu wóor mi andi ko na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xer na ngeen ko nam fu bañ di fer na ngeen ci tee ta jàpp ko الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد mbokk jullit di noo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di amaan mbégte di dellu si waat ci jotaay yi nga xam ni dañu dimbali ko borom bi subhaanahu wa taala ci settantal téeram bu tedd bii di alquraanul karim ñu jotaay yoo xam ne moom lañ dippee jalsatu tadabbur fi rihaabil quraan ñu ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Xaadim Njaay Rachid hafidahullahu taala xam ngeen ni jotaay yi jàll noo ngi woon ci saar yu màgg ñu andi woon ko ànd ko yéen mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan ñu ko doon jariñoo ñu ñaan borom subhanahu wa taala def ko mu doon loo xam ni njariñ lay doon ci ñun yàlla def ko mu doon loo xam ni dañ koy mën a jëfe ndax rek loolu rek moo am solo yàlla na yàlla defal tawfiq jooju noonu suñ Xaadim dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi incha allah ñu ñëw ci wóyal tom bi nga xam ne moom lañ jëloon ci saar wi jàll muy suratul qamar am na luñ ci dee jotoon a waxtaane incha allah moom lañ bëgg a wóyal naaw buñ la bàyyi nga mu nuyoo mbokk yi alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain noo ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem jullit ñi ak fuñ mën a nekk ñi safoo alquranul karim ñi ko mokkaloon lu yàgg ko jàng lu yàgg te taxut sax ñu xam dëgg-dëgg kiimaane gi nekk ci alquran ñi nga xam ne mokkaluñ ko soxnaam waaye ña ngi cay nab-nabi guddeeg bëccëg ngir seenu bëgg gu yàlla def ci ñoom te loolu dafa am ñoo xam ne yàlla noonu la leen bindee naam mokkaluñ ko waaye nag teewul ña nga cay nab-nabi guddeeg bëccëg léeg-léeg ñu xool dara ndax xam naa lii de lu yéeme la waaye duñ ko mën a xamal seen bopp kenn ci salafu saalih daf daan wax ne dëgg-dëgg koo xam ne danga man dara ci alxuraan te xamul lu muy tekki daal dëgg-dëgg moom xëy na dana jafe moom mu xam nooy bànneexu doonte wax dëgg bànneexu bu dee xool bu gëm yàlla yor wax ji rek yëg ne wax ji boroomam a ko wax rek foofu dana ci am yëg-yëg bu mu ci am waaye nag lu mu gën a góorgóorlu lu mu gën a seq ay jéego di gën a yëg li nga xam ne jullit bu dëggal bu nekk diggam ak boroom subhaanahu wa taala dana ko yëg kon noo ngi lay delloo kàddu gi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal na tawfiq. jërëjëf Xaadim yal na yàlla boole ci ñi nga xam ni da leen di xiir ci téeréem bi boole ci ñi nga xam da leen di ubbi itam dañ mën di settantal laay ndax mel ne tawfiq la rek borom bi subhaanahu wa taala moom mooy dimbali ku ko soob joo ko ci mu bëgg téeréem bi ko ci mu koy jàng guddi ak bëccëg di ko settantal zaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa loolu la yomb na yàlla na ko yàlla defal Xaadim ci saar wi jàll ñëwoon nañ ci saar wi maanaam ñu suratul qamar ni aay daanoo indi woon ci lu am solo masha allah te insha allah sunu tomb day jëm ci al alaaqatu bayna suratul najmi wa suratul qamar
maanaam dafa mel ne buñ seetlu dañoo seetlu ak jàppaloo boo xam ne relation boo xam ne am na ci diggante ñaari saar yi mu saar yu ko jiitu ñu sóoratul Najm ak saar yi ñuy waxtaane ni sóoratul Qamar. waaw loolu day suñu Cheikh du sax ñaari saar yi dong waara saari alxuraan yëpp daanaka mën naa wax ne boo ci amee tuuti ab setantal da ngay gis ne lum junju ci wenn saar wi te yëggut mbaa mu bëmbësal ko ci wenn saar wi da koy gën a yaatal ci wenn saar wi ci des bu dee suratul Qamar li ba la njëkk a wax mooy waaw Qamar fan la ne ndax ci suuf la ne ah ci kaw la nekk waaw nañ mi moom fu mu ne moom tam ci kaw la nekk maanaam boo ne maa ci kaw da nga naan ma ci barab sànga mooy ci asamaan si la nekk biddi wi ci asamaan si lañ nekk weer wi ci asamaan si la nekk léegi ñu ngi ko ubbee wan najm fii saar wi ñu ngi ko duppee alqamar iqtarabati saatu wanshaqa alqamar fee bàyyiwuñ ko muy ab biddiw noonu rek dañ leen biddiw boo xam ne ida hawa fii tam weer wi bàyyiwuñ ko noonu rek weer la woo xam ne fii inshaqa dafa xar wanshaqa alqamar ñaar yëpp di ay kiimaan ci kiimaani yàlla yi subhanahu wa ta'ala booy xool bu ñuy tëj saar wi sunu borom yàlla subhanahu wa ta'ala day wax ne azifatil azifa def naa ñaari baat yooyu ci baatub azifat jege na baatub al azifa sax mën ko gis feneen waaye waxin la woo xam ne am na lu muy def ci ki ko dégg mooy bàyyi leen xel li nga xam ne yàlla da ko tudde al azifa muy bis penc nga xam daa jege loolu day moom daanaka yegsi na waaw azifatil azifa daanaka pencum yàlla ma taxaw na waxin woowu la xool loolu ni mu amee munaasaba ak iqtarabati saa azifatil azifa iqtarabati saa nga xam ne saa boobu nga xam daa wax dafa jege boo duggee ci saar wi nga xam ne mooy alqamar dana jigéen def sax ay yaatal yoo xam ne fa la gën a defe ay détails fa la gën a faram-fàccee al azifa boobu bu agsee yawma yaxrujuuna min al ajdaathi ka annahum jaraadum muntashir muhtiina ila daa yaqulu alkafiruna hada yawmun asir gis nga ni mu defee ay tafasil ci al azifa bi mu tuddoon ci suratul qamar ca mujj ga waaye da ngay seetluwaat ñum tudd jaar ci seeni tur daanaka rek waaye deful ci ñoom ay tafasil wax ne da leen a alag waxut nan la leen alage wa annahu ahlaka aadal ula nga ne aw aad rek nga alaga mu ne déedéet wa samuda fama abqa nga ne ko a ñaar ñooñu rek la de mu ne wa qawma nuux min qabl innahum kaanu hum azlama wa atgha nga ne xanaa jeex na mu ne déedéet wal mu'tafikata mooy niti luuti nii ahwa ñii daa wax ne alag na leen nan la leen alage leerut fii kum njëkk a tudd sëñ Cheikh aad boo ci bëggee ay tafasil naka la leen alage da ngay jàng kaddabat aadum bin nudur kaddabat aadum fa kayfa kaana adabi wa nudur wa laqad yassarna alqur'ana lidikri fa hal min mudakkir dama bëgg a ñëw ci déedéet balaataa ma ñëw ci samud maanaam dafay def tafsil ci nim leen ihlaage ñooñu ngelaw laa yónnee maanaam bi ma leen di alag ni ma leen alage laa lay leeral
xam nga fee damaa wax ne wa annahu ahlaka aadal ula waxutoon kayfa ahlakahum naka la leen alage waxu ko woon fii nag daa wax ne daa yebal ngelaw loo xam ne dafa ànd ak seddaay ci bis boo xam ne bisub gaaf la ci ñoom fi yow mi naxsim mustamir ngelaw la wéy continuer di boo demee bu ca suratu alxaaqa sax fa la gën a leerale maanaam fan ya nga xam ne mooy fan yu gaaf yooyee ca ñoom mooy juróom-ñaari fan juróom-ñaari guddi ak ay lan sab'a layaal ak juróom-ñetti bis wa thamaaniyata ayyaam yëpp xusuma mooy mu ngelaw lay fari rek mooy xusuma mooy mutataabi'a loolu ba mooy baatu mustamir bi ngay gis fii ayyaami naxsaat wala naxisaat ba tey fa nga gis ci suuratu Fussilat mooy naxs bi mu wax fii fii dana fi ayyaam fii mu ne fii yow mi naxs yow mu mufrad la mu boole ko naxs bi nga xam ne mufrad la ayyaam fa le nekk jam mu boole ko naxisaat bi nga xam ne fii jamoo la fenn fu nekk ak la fa war a nekk uxkimat ayaatu thumma fussilat min ladun hakimin xabir ngelaw li nu mu doon def nit ñi tanziu naas nazu mooy da lay sempi ngelaw li day mel ne boo dëggee say tànk say ndëggu rawatina borom doole ngelaw li bu ñëwee da koy nocc koy sempi ni ñuy def ab xer bu ko sempee naawal ko mu naaw ponkal muy naaw ci kaw dér rek ngay séentul dér moo tax ngelaw li bi mu noppee ci ñoom fataral xawma fiha saraa ñëpp narmeelu ñu mel ne ndeysaan ay garabi tàndarma yoo xam ne si dafa daanu ka annahum ajazu naxlin xaawiya boo demee alxaaqa xaawiya la jëfandikoo foofu waaye bu dee fii gis nga munqair mooy lu daanu mutasaaqit wata baatu inqaara rek baat ni mu ñànge rek ak baat bi ni mu tumurankee nga xam daanaka doo gis fu dul fii munqair moom alxuraan yépp fii ngoy fekk bi mu noppee wax la kon nan la alage nit ñooñu nga xam ne ñooy aad mu ñëw ci ña nga xam ne ñoom lañ daan wax Thamud balaa foofu aad ñoom lañ yónni waaw aad Huud lañ yónni woon ci wa ilaa aadin axaahum huuda boo demee Huud day wax ne wa ilaa aadin axaahum huuda qaala yaa qawmi ibudullaha maa lakum min ilahin gayruhu in antum illa muftaruun yaa qawmi laa as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala Allah in ajriya illa ala alladi fatarani afala taaqiluun sourate Hud jazakumullahu xayran kon ñooñu la yàlla yónni woon ñoom Hud tilka aad jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusula wattaba'u amra kulli jabbarin anid wa utbi'u fi hadhihi dunya la'na wa yawma alqiyama ala inna aadan kafaru rabbahum ala bu'dan li aadin qawmi Hud gis nga alxuraan day gën a firi day gën a def ay yaatal nettaliwaat na leen ci suratul Haqq wax naa ko léegi fa hal tara lahum min baaqiya dara desatu fa nga ñëw ci Saalix ay nitam muy Thamud demee Shu'ara day wax ne kaddabat Thamudul mursalin id qaala lahum axuhum Saalihun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'uun wa maa as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin in ajriya illa ala rabbil alamin fii kaddabat Thamudu bin nudur muy xuppekat ya mooy na waxe fe kaddabat Thamudul mursalin te ñoom benn rasul lañ weddi waaye ku weddi benn rasul mel na ne weddi nga rusul yëpp fii tam gis nga wuju bin nadir kaddabat Thamudu bin nadir waaye bin nudur waaw kaddabat
samuudu bin nudur ña nga naan waaw ndax nun dañuy topp koo xam ne mbindeef la mu mel ne nun amuñu lenn lu nu wuutale abasharam minna waxidan nattabiu bi maanaam xool alxuraan ni muy waxee waxut ne anattabiu rasulan waxidan minna dane abasharam minna waxidan naat la ci bashar mu jaar la ci diggante bi minna nattabiu kon nag nu doppooral nag inna idan la fi dalal kon ci cànkute lañ nekk safaan ba mooy buñ ko toppoon dañuy gindeeku waaye ñoom dañuy wëlbati yëf yi ndax xam nga ne làmmiñ bu fekkee ne borom daa tawat mën naa lekk lu neex jàppe ko muy lu neexut ay gët bu fekkee daa wànneen mën nay xool nangam gise ko nu bokkut ak nam doone moo tax ñoom la ñuy wax rek day mel na safaan ba la ñu waroon a wax moom naka la ko yàlla sa borom di yónnee ci sunu biir a ulqiya dhikru alayhi min baynina bal huwa kadhab fenkat la ashir borom bi lam def ay yaatal ci benn barab da koo tënk fii nee na ñoom dama leen a yónnee woon ak gëléem inna mursilu naaqa lan laa jublu woon ci yónnee gi ma leen yónnee gëléem googu fitnatan lahum fitna la woon ci ñoom ndax gëléem goo xam ne yaa ak ñoom yow ak gëléem gi ak niti saalix yi ñoo bokk ndox mi laha shirb walakum shirbu yawmi maalum bu naanee tey ñoom duñ naan bu ñu naan ñoom ca suba ga moom du naan xam nga di awanteeku gileem daa xaw a soof feeñ na ci tamit sañ-sañu borom bi mi ngoog ba tey kullu shirbin muhtadar gis nga fii ni ko tënkee laha shirb walakum shirbu yawmi maalum fii mu ne kullu shirbin muhtadar maanaam cër bu ci nekk borom doo ngay teew bu dee wàllu gëléem gi doo ngay teew ñoom duñ ñëw bu dee lay seen wàll ñoom tam ñoom dong ñooy teew waaye gëléem gi du teew loolu dem ba yàgg mu soof leen daal waaw ñu woo seen saaxib boo xam ne yàlla tudd aw turam fii muy Qudaar fanaadaw saaxibahum borom bi ci suuratu Shams dane moom daa buur jug bañ ko wooyee rek maanaam imbaatha id imbaatha mu gën a texee di ci giir gi ashqaaha ma day cor gëléem gi fa aqara fii moom kott la boo demee ci suuratu Shams dane fa aqaruha waaw lan moo tax kenn cor ba noppi ñu ne ñoom cor nañ ndaxte kenn ki bi muy cor ci ndigalul ñële la ko defee loolu moo tax saa yoo xamee ne daa am kenn ko def te bi muy def mbooloo mi ànd ak moom dañ koo lan jàppale ci def gi ñoom ñëpp a defandoo bu yàlla yi duma ñëpp lay dumandoo bu yàlla yi duma ñëpp moo tax fii dane fa taata fa aqar fa li mu ne fa kaddabuhu fa aqaruha fa saasa rek fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha fala yaxaafu uqubaha fii moom lu mu wax lan la yebal ngelaw wala sayxa yuux inna arsalna alayhim sayxata waxida xoolal baat bi ni mu jëfandikoo seen dee gi ni mu gaaweeg seen ñàkk solo gi mu ne ka hashimil muhtadir hashim mooy mbob moo xam ne dañ koo dencoon ci ngédd nga dugal fa jur goo xam ne dañoo xiif ni ñu koy lekkee mel na ma jëfandikoo ci fa jaalahum ka asim maakul kon def na ay tafsil wala tafasil ci ñan niti saalix yi te mooy Thamud mu ne fa wa Thamuda fama abqa nga ñëw ci qawmu Nuux moom la jiital fii ci saar wi ñoom sunu benn jaam lañ weddi fa kaddabu nuuxan fa kaddabu
abudana ak ubudiya ci la ko yàlla melale fii nii ndax ak ubudiya dafa am solo fa kaddabu abudana weddi nañ ko waaye ña ngi koy reetaan ña ngi ne mañ noonu la ba noppi ñu xaw ko sañaxal xaw ko jajj maanaam nee nañ dañ ci daan xoj was dujir loolu nag mu dund ko ay ati at moo tax wootekat yi dajaguñ dara ay ati at junni at yu manqué juróom fukk mu nekk ci woote bi guddeeg bëccëg layla wa nahaara ñu di ko reetaan guddeeg bëccëg reetaan yi sax fa mu gën a tare mooy ba mu demee bay liggéey gaal ga ñu koy reetaan waa léegi daa moom mujj doonu ministre in tasxaru minna day fa inna nasxaru minkum kama tasxarun boobee bam jaaxle dafa woo boroomam fa daa rabba ne ko nag anni maghlub dañ maa not fantasir mooy dimbaleel sa diine ji dimbaleel sa yonente bi loolu lu muy tekki mooy ndekete doomu aadama mënut Nuux yonente la bokk ci ulul azm ñatamal nañ ko sonal nañ ko ba tax moom daa wax lu leer dane maghlub laa dañ maa not mayuñu ma fu ma yàkke sama nàkk gi kon nag yow yàlla lépp teg naa ko ci sa loxo fantasir lii baat boobu indiwuñ ko fantasir rek la ko wax waaye moom mi wax xam nañ ne soxla na yàlla dimbale ko waxu ko itam ci gan anam la bëgg yàlla bu koy dimbalee ci gan anam la koy dimbalee da koo bàyyee lépp yàlla rek sun borom yàlla subhanahu wa taala ci ak mën a wuyoom nee na ma daal di sant bunti asamaan yëpp tijjee ko bi ñuy ubbee ko dañoo àndaale ak ndox moo xam ne si daf doon su yër-yëri fa fatahnaa abwaaba samaa'i bi maa'in munhamir baagoogu ndax day baawul isti'aana nga da nga naan fataxtul baaba bil miftaaxi nga xam ne nga diminu ko caabi ji wala baagi baabu almulaabasa la mooy bii bunti di ubbee ko rek la ànd ak ndox mi laaj bi mooy ndax asamaan daa ami bunt aha kay am na bunt lan moo ciy firnde demal suratul Nabay wa futihati samaa'u fa kaanat abwaaba asamaan kon am na bunt borom bi subhanahu wa taala nee na ma daal di ubbi bunti asamaan ya billahi aleyk ab jaamu yàlla boo xam ne def nañ ko lu tax yàlla mer ba ubbi bunti asamaan yi di ca sotti ndox moo xam ni mu ñëwee dafa bëri munhamir baatu hamara mooy lu yuréet maa im munhamir loolu mooy ndoxum asamaan sa nga ñëw nag ci suuf si moom tam am ndox bul fàtte ne suuf si ndox a ngi ci biir li bàyyi koo asamaan borom bi nee na man maa ko wutal fu mu dëkk ci suuf si fa askannaahu fil ard boo demee El Hijr day wax ne fa asqaynaakuumuuhu lu tax yéen mun leen koo denc moo tax ma dencal leen ko ci biir suuf si faa ko denc nag su ma neexee ma jëlee ko fa wa inna ala dhahabin bihi la qaadiruun borom bi sant suuf si mu génne bëti ndox yi waxut wa fajjarnaa uyuuna al ardi dane wa fajjarna al arda loolu moo gën a yaatu mooy dafa mel ne suuf si lépp daa mujj doon ndox ndoxum asamaan di ñëw sóob taw ba sóob asamaan li newoon ci suuf di génn ñaari ndox yi daje faltaqal maa waaye nag bàyyil xel na ñaari ndox yooyu daje dañoo daje ci mbir moom dañ koo dogal ndax noonu la ko yàlla bëggee ala amrin qad qudir du ab daje noonu rek ñuy wax par hasard li tubaab yi wax hasard amut par hasard rek ñu daje déedéet loolu amut ala amrin qad qudir ndax nee na la wa ma illa wahida kalamhim bil basar nee na la inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar loolu moo tax ñaari ndox yi bi ñuy daje ala amrin qad qudir moom nun def ak moom xoolal ni mu tënkee fii rek
boo demee ci sóoratu Huudin ba mu koy sant muy liggéey gaal ga wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wa yasna'ul fulka gis nga sant na ko wasna'il fulka wa yasna'ul fulka bañ koy reetaan mu naan leen bu ngeen ma ree danaa leen ree loolu lépp indiwu ko fi foofu la ko gën a defe ay détails waaye fii moom maanaa dana rek ma dugal ko moom Nuux waxut maanaam ma dugal ko ak ñoñam bu dee fële moom moo ne irkabu fiha kon booloo la doon waxal mooy ñëgëm ànd ak moom mu leen irkabu fiha ñu waree ko bismillah muy daw mu juraaha di teere mursa lépp bismillah lu diis la ndax ñi nga xam ne saan tawxiid diisut ci ñoom bismillah dañ koy xeeb dañ koy wax noonu faaw ñu jàll yàlla doy na booy tudd yàlla doy na bismillah doy na sëkk boo dee naan doy na sëkk boo dee lekk bul lépp looy def rek bismillah doy na ci sëkk borom bi nee na wa xamalnaahu xoolal waxut ala alfulki almashxuun waxut ala safinati dana ala zaati alwaax maanaam ala safinatin zaati alwaax mooy lu mel nii maanaam ay fegg lay doon yu mag ñu taqale ko boole ko kole ko daaj ko wa dusur te mu disaar ñu ponte ko loolu lay gën a wane ne tuufaan bi li muy rëy kàttanu yàlla subhanahu wa taala daa feeñ ci fi mu ko dugal ba mucc yàlla wàccewut ay malaaka ñu yenu leen ci biir ndox mi da leen a liggéeyloo gaal goo xam ne si boo xoolee ci sa bët da ngay gis ne pont yaa ngi nii te teewut te gaal googu lañ dugg bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la gafurur rahim bañ demee ba nga xam ne ndeysaan teer jot na borom mi ne ko ihbit bi salaamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman maak sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna adabun alim gaal gi ndeysaan nee na borom bi nee na tajri bi ayunina maa ngi contrôler gaal gi maa ngi fuglu gaal gi loolu ma ko defal nag ak pay la ci moom mii nga xam ne dañ ko weddi woon jazaan lil makfuur de liman kaana kufir seetlul tegi ni kufir fii de koy fekk gaal googee nag maa ko bàyyi mu doon aaya wala qad taraknaaha aaya li naj'alaha lakum tadkira wa ta'iyaha udhunu waa'iya ba demee suratul Haaqa noonu la wax mënoo melale gaal gi wala qad taraknaaha aaya ane fa hal min muddakir ndax am na kenn kuy waaru ci lu mel nii kon sëñ Cheikh gis nga ñam tuddoon ca sóoratu nañ mi te yaatalutoon ci ñoom nim yaatale ci ñoom ci saar wi di sóoratu alqamar bis penc ba nga xam ne ko doon juñ ci sóoratu qamar gis nga ci sóoratu nañ mi ca mujj ga azifatil azifa nim ci defee ay yaatal ci bi nga duggee sóoratul qamar te sax ba mu dee ci mujj ga ba tey kadalika noona def na ci ak yaatal dégg nga bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar gis nga ko kon noonu la alxuraan mel loo gis ci mujjug saar rek mu di ko joxoñ léeg-léeg mu gën caa def ay yaatal ci saaroo nga xam ne moo ci topp waaye nag mi ngi des ci ñuy setantal saa boo ñëwee rek gis lu bokk teg la nga gisoon démb da ngay dem ba yàgg sax nga ne waaw ndax saar wi mooy wenn saar wi fekk wenn saar wi la boo doon dem ci géej di wut ndox bis bu set boo ñëwee day mel ne ndox mi daara laaloo ko ndax day gën a bari day gën a yaatu borom bi nee na su doon ne géej dañ ko def mu nekk daa ngir lan bëgg cee bind ajaibullahi taala luñ ne min ajaibillahi dañu bind kon fu mu géej gi mujj day mujj jeex la na fi dal baxru te fekk sax lee ñu doon bind ak bëgg koo wane muy kimtaan yàlla yi yënguwut qabla an tanfada kalimatu rabbi nga ne xana mu ne dent dañoo indiwaat tëbbaat géej gi fi ne woon yokk walaw ji naa bi mitlihi madadan sax lu tax dara du fa yëngu loolu ndekam mbindeef la géej mbindeef la fa kay fa waxi borom bi subhanahu wa taala jërëjëf sëñ Xaadim masha Allah kon
mbokk yi loolu lañ amoon ci jotaay tey gi donte duñ mën a andi lañ ci war a soxal yëpp ndax waxtu yi dafa xaw a dem kon incha allahu taala ci jotaay bii di ñëw dañuy continuer ci saaru yi itam ba tey di ñaan borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne tukkee na fi ñu settantal ko ci téere bi mu doon loo xam ne ñu jëriñ la def ko mu doon loo xam ne dañ koy mën a jëriñoo àddina ak àllaaxira hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xer na ngeen ko nam fu bañ di fer na ngeen ci te jàpp ko